asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme OBS Studio muy playlist formation OBS Studio A à Z. Vidéo bi tey bi nag mooy vidéo numéro 3 vidéo numéro 3 bi nag si lan la ñuy wax li nga xamante ni mooy benn extension wala benn plugin boo xam ne waxoon nañ leen ko keroog plugin boobu lan lay jëriñ plugin bi daf ñuy dimbali pour ñu mën a utiliser benn programme OBS mën ci def multi streaming loolu mooy lan mooy ngay def benn direct ci sa chaîne YouTube même direct bi di daw ci sa compte Facebook te du jar ngay defaat ay capture écran yooyu OBS bi mooy diffuser en même temps direct bi ci sa YouTube en même temps mu koy diffuser ci sa Facebook en même temps mu koy diffuser faneen ci réseau yi benn réseau ba mu bëgg fa def direct bi te mu mën a ànd ak OBS pour def direct di nga fa mën a def direct bi mën nga def utiliser di def benn direct muy dawandoo ci ñaar ñett ñeent juróomi chaîne YouTube yu bokkul loolu lañ leen won tey ban plugin ngay installer pour mu mën a la dimbali ngay def loolu ci OBS xam naa ñi muy gën a intéressé mooy ñi bëgg a def direct muy daw en même temps bokk ci li nga xam ne mooy YouTube ak Facebook voilà suñu bëri loolu la ñuy bëgg des fois muy indi ay jafe-jafe OBS nag léegi am na système boo ko mën defee mais il faut nga installer benn plugin boobu nag mooy vidéo tay bi vidéo bii ñëw nag ñu dugg ci paramétrage yi incha allah bu ñu jugee ci paramétrage yi nag léegi nag yow ci vidéo pratique yi cas par cas bu nekk defal ko vidéo bi incha allah rabbi kon lu ñuy def suuf vidéo bi li ma war a def nii pour nga def ko suuf vidéo bi la nekk muy description vidéo bii ngay seetaan lien bi nekk ci kaw ma bind ci OBS plugin soo ko cliquer lien boobu dina la yóbbu ci page bi ñuy waaj a dem nii suñu cliquer pour nga mën a télécharger li nga xam ne mooy extension bi voilà ñun dañ koy cliquer def clic droit ubbi ko ci fenêtre privée parce que dañoo connecté suñu compte bi drive bi nekk sinon day ubbeeku neneen lu bokkul ak li ngeen di gis te dañoo bëgg ubbeekoo li ngeen di gis ak li ñu leen di wan ci écran bi nuroo léegi boo cliquer lien dem si YouTube des fois lien lu YouTube demandé la ndax lien bii nga bëgg a dem kan ndax wóor na da nga faa bëgg a demam déet ñu cliquer fii accéder au site wane waaw fa lañ bëgg a dem su fekkee bëggoo faa dem da nga ko cliquer par erreur nga cliquer revenir à YouTube mu yóbbuwaat la YouTube waaw pour mesure sécurité la mais lien bu wóor la parce que ci drive lañ ko héberger waaw te ñun ñoo ko ci defal suñu bopp accéder au site la ñuy cliquer mu yóbbu ñu ci li nga xam ne mooy lien drive bi pour ñu mën a télécharger li nga xamante ni mooy plugin bi bu ñëwee ci page bi fii ci angle bi fii ñu def bouton téléchargement bi ngay gis nii fii ngay cliquer soo fi cliquer léegi page téléchargement bi dina lancer wu pour mu demander la fan nga koy garder mi ngi nii demander fan lañ koy garder waaye nag pour gagner tuuti temps diisul sax pour téléchargement bi peut-être du une minute rek mu dugg mais pour ñu gagner tuuti temps bañ a pause vidéo bi dañ koo télécharger ba pare soo ko def vidéo moo nekk nii léegi yow nag comme télécharger goo ko du nekk fii xam nga lan ngay def fii ngay cliquer enregistrer ñun nag ci bureau bi lañ choisir mu nekk fa parce que dañoo bëgg li ñuy def yëpp nekk ci kanamu écran bi mu gën a yomb ci ñun waaw moo tax yóbbuwuñ ko place téléchargement comprendre nga voilà léegi bu dee yow enregistré ngay def man nag damay annuler parce que def naa ko ba pare léegi lu may def tëj page bi tëju na léegi vidéo bi boo xoolee mooy numéro 2 ba léegi tam boo demee ci li nga xam ne moom mooy description bi di nga ko fa am voilà léegi ñu tëj page bi léegi boo xoolee suñu OBS ñaari bees yi ñu defoon mi ngi nii ak benn bi fi nekkoon par défaut ak ñaari yi ñu defoon ci vidéo passé muy numéro 2 boo bëggee xam nan ngay amee OBS yu bëri yi seetaanal numéro 2 bi bu dee seetaan kooku wala bu dee na nga tombé ci vidéo bi léegi extension bi nga xam téléchargé nañu anamu moo nekk nii ci suuf léegi dañ koy indi nii pour nga gën ko gis mu gën a leer ñu indi ko nii voilà léegi lu ñuy def dañuy clic droit parce que dañ ko war a extraire bu ñu cliquer droit ñu ñëw fii extraire vers OBS multi RTMP ñu cliquer ko fii bu ñu ko cliquer extraire na fichier bi mi ngi nii indiwaat ko ci suuf ba léegi ñu indiwaat ko ci kaw ñu dend ñoom ñaar mi ngi nii extraire na ko léegi lan la ñuy def ñu double clic ko bu ñu ko double cliquer gis nga ubbeeku na ñu indi ko nii voilà pour bañ a gêner moo ngi nii ubbeeku na léegi moom la ñu war a jël dugal ko ci OBS bi nga xamante ni moom lañ bëgg mu nekk fa comprendre nga voilà xaaral ñu cliquer OBS bi pour nga gis voilà indi OBS ci kaw gis nga fii nii lii nekk fi moom lañ fi war a defar bii def nañ ko fi ba pare léegi voilà ñu tëj ko léegi bii nii ñu ubbi ko nga xool
voilà gis nga amu ko fii nag lañ ko war a def pour bu ñuy def benn direct boo xam dañ ko paramétrer normal après ñu mën a def deuxième direct bi fii comprendre que mais yooyu yëpp dinañ si ñëw détail par détail wan leen nuñ koy defee léegi ñu tëj ko léegi bu ñu ko tëjee kii xam nga moo nekk ni moom lañ téléchargé ba extraire ko moo nekk ni fii def ñu ko woon ci dossier bi fu mu nekk léegi lan la ñuy def dañuy dem fi nga xamante ne fa lañ installé ñaari OBS yi voilà fi mu nekk ci ordinateur bi léegi am na yoon bu gaaw pour dem fa buñ neexee mën nañoo dem dem programme et cetera waaw mais foofu mën na gudd maanaam mais mën nañ la ko woon ba léegi boo bëggee par exemple tey comme fii tableau bi génn mën nañ cliquer fii ba léegi boo cliquer fii PC nga cliquer PC nga ñëw fii disque dur nga double clic ñëw fii programme double clic nga ñëw wër mi ngi nii OBS comprendre nga voilà mais bëgguñu ko jaar fii moo tax ñu arriéraat comme ñu RPP fi mu nekkoon RTMP voilà léegi yii ñu ko bëgg a dolli nu ñuy def benn mu ne dañ ciy teg buñ ci tegee ñu def clic droit suñu defee clic droit ñu ñëw fii ouvrir l'emplacement du fichier maanaam fichier bi kat fan la nekk ci ordinateur bi lañ bëgg mu yóbbu ñu fa directement ñu cliquer ko suñ ko cliquer gis nga tableau bi ñu indi ko nii pour ñaari tableau yi bañ a jotante voilà indi nañu fi OBS bi nekk directement mi ngi nii OBS bi mi fii la nekk léegi kon ñu ngi ci biir dossier bi léegi nag mais fi mu ñu indi fii juste nekkul foofu lañ bëgg a dem kon dañuy ñëw fii bind fii mu def OBS capture parce que noonu lañ ko tudde woon ni nga ko tudde rek lay affiché fii nag nekkul par la force da lay bindal OBS capture déedéet mais da ngay xool fii def na 64 bits def fii bind bi si topp ni nga ko tudde rek noonu lay affiché ñun ñoo defoon OBS capture moo tax bind capture nga bàyyi ko xel yow su dee OBS 1 nga defoon OBS 1 lay bind voilà ñu double clic ko suñ ko double cliquer gis nga fii la ñu indi OBS fi nga xam ni fa la plugin yi nekk comprendre nga léegi suñu OBS bi ñu téléchargé suñu plugin bi ñu téléchargé ba coché def moo nekk nii ñu double clic ko suñ ko double cliquer gis nga ubbeeku na ñu ñëwaat fii ñu def data double clic ko suñ ko double cliquer gis nga defal nañu OBS plugin comprendre nga léegi dañuy ñëw fii même chose data fii ñu cliquer ko suñ ko cliquer gis nga OBS plugin ñu cliquer fii OBS plugin ñu double clic nañ ko nii gis nga fii itam ñu double clic ñu ko double cliquer gis nga indil nañu OBS multi RTMP léegi ñu clic droit copier bu ñu ko copier ñëw fii coller ko voilà bu ñu ko coller gis nga nekk na ci biir léegi lan la ñuy def mën nañ arriéraat suñu neexee ñu cliquer flèche bi arrière su la neexee nga cliquer waat fii directement ñëwaat ci OBS capture bi comprendre nga mën nañ ñëw di arrière benn comprendre nga ñi nga arrière ñaar voilà gis nga léegi fan la ñuy ñëw fii itam dañuy ñëw ñu def même chose ñu arrière suñu neexee itam ñu cliquer fii RTMP gis nga ba léegi benn la moom ñu arrière ñoo yem waaw fii war naa la arrière fii moo la cliquer directement l'essentiel nga ñëwaat fi mu nekkoon bu ñëwee fi mu nekkoon xam nga data lañ cliquer woon ak data léegi fan la ñuy ñëw dañuy ñëw fii OBS plugin la ñuy cliquer bu ñu ko cliquer ñu ñëw fii cliquer tamit OBS plugin waaw gis nga 64 ak 32 moom lañ téléchargé lii tax mu am ñaari pour version boo mënti utiliser nga mën ci def li nga am mooy plugin bi mais ñun suñu ba 64 rek la parce que 64 lañ installé lu ñuy def léegi cliquer 64 bi ñu ngi ubbeeku na ñu cliquer fii 64 bi ubbeeku na OBS multi RTMP ñu cliquer ko clic droit def copier suñu defee copier ñëw fii coller ko fi voilà fii lañ ko war a coller fenn fii rek ñu coller ko fi voilà coller nañ ko fi ji nga mi ngi nii dugg na léegi lu ñuy def ñu tëj bii voilà tëj bii voilà toujours boo defee action nag li gën mooy nga ñëw fii nga actualiser voilà actualiser nañ ko léegi mi ngi nii OBS capture ñu ubbi ko ñu xool li ñu defar ba xam dugg na moo ngi nii ñëw na voilà mais gis nga xam dafa naju nii léegi mën nañ téye fii ci barre bi boo tegee ci barre bi di nga da lay indil deux flèches yi mooy lan mën nga ko yóbbu droite mën nga ko yóbbu gauche comprendre bu ñëwee gauche ba sës fii la sës moo tax affaire bi feeñul bu baax ñun nag dañuy ñëw teg ko si indi ko nii ba bind yëpp génn waaw bind yëpp génn gis nga ñu yemale ko fii pour buy génn muy leer gis nga lu ñu defal sortie multiple mooy lan mooy ay flux yu bari yu bokkul mën nañ koo génnee fii comprendre nga voilà fii bu ñu cliquer fii dañuy ajouter beneen flux boo xam bu par exemple bu dee tey dañoo ñëw fii paramètre comprendre nga nga ñëw streaming ma ajouter fii benn flux mais maa ngi ajouter YouTube
ma enregistré def ok enregistré et cetera ba flux bi régler sama vidéo ba sama vidéo nekk fii nga xam ni su ma bësee démarrer rek mu commencé daw si YouTube comprendre nga léegi ma bëgg tam su ma nee démarrer dina daw ci YouTube dina daw ci Facebook damay ñëw fii ma ajouté waat beneen flux ma cliquer fii ajouté ma dugal tam information yoo xam ne flux wu Facebook la su ma ko dugalee ba pare après ma enregistré su ma enregistré léegi flux Facebook dugal naa ko fii YouTube moom mooy par défaut ci logiciel bi parce que logiciel bi boobu rek la permettre nga def par défaut dawal benn direct boo bëggee dawal deuxième direct plugin bi moo la siy dimbali comprendre nga léegi boo lancé même direct bi day daw ci sa page Facebook bi nga ko defar di dawale en même temps ci sa YouTube bi nga def su doon da nga ko bëgg a dawal ci ñaari Facebook wala ñetti Facebook wala ñetti YouTube boo dugalee fi ba enregistré bouton bi defal la nga ajouté maanaam nouvelle cliquer fii nouvelle cible voilà ñëw ba nii voilà pour yëpp génn démarrer bi modifier supprimer bi génn nouvelle cible bi day ñëwaat toog ci suuf boo xasee ajouté benn rek bouton bi day ñëw toog ci suuf pour nga ajouté waat beneen soo ajouté beneen bouton bi ñëwaat ci suuf pour nga ajouté beneen ñu ajouté yi ñu bëgg a ajouté lancé ko yooyu yëpp dara direct yi dafa doo mais loolu yëpp cas pratique yi ni ñu koy defee benn par benn dinañ si ñëw wan la ko tey plugin bi lañ doon wan nan nga koy defee léegi même chose ni ñu def nii même pour vidéo bañ a gudd moo tax ñuy bañ a répéter même opération bi wala sax mën nañ ko répéter parce que mu nekk répétition pédagogie la bu ñu defee bi defaat ko nga seetaan ñaar yëpp dina tax boo koy def mu gën a yomb léegi ñu tëj OBS bi parce que defar nañ ko ba pare léegi OBS am na multi stream mën nañ ko si def bii multi stream mën nañ ko si def léegi bii moo si des lu ñuy def ñu ñëwaat ubbi fii ba pare double clic mu ubbeeku mën nañ ko bàyyi fii moom tey mën nañ ko bàyyi bii à droite ñëw si OBS bi xam ne direct bi la ñu clic droit bu ñu defee clic droit ouvrir l'emplacement du fichier ñu cliquer ko ubbil nañu emplacement bi léegi lu ñuy def xoola fii OBS direct lañ ko tuddee mi ngi nii OBS direct su doon OBS kase la tudd OBS kase lay bind OBS 52 OBS 52 comprendre nga voilà pour direct bi bañ laa tromper sa bos nekk la neen bii bind direct parce que OBS bi ñuy yóbbu direct la tudd ni mu tudd rek noonu lay tudd fii comme leer na n'est-ce pas léegi nga ñëw nga cliquer fii bu ñu cliquer fii indi nañu fi nga xam ne fa lañ bëgg a ñëw léegi bii dafa tege ci kaw morom ji fenêtre bii ñu xëcc ko nii voilà pour ñaari fenêtre yi benn bañ a tege sa kaw morom pour li ñuy def yëpp mën a leer voilà ñu tolloo leen nii voilà comprendre léegi lu ñuy def maanaam fii la ñuy cliquer double clic data daal di génn fii data mi ngi ñëw tege na comprendre léegi ñu dem double clic gis nga double clic encore ba OBS multi RTM génn waaw ñu arriéraat ko ba leen nga xool voilà gis nga bi nga télécharger moo nekk nii da nga koy double clic soo ko double clic fi ñu def data nga double clic ko soo ko double clic beneen génn muy OBS plugin nga double clic OBS multi RTMP nga clic droit copier soo clic droit copier ñëw fii même chose data nga double clic soo double cliquer data ñëw fii di nga OBS plugin double clic soo ko double cliquer nga ñëw fi amul dara nga teg clic droit nga coller ko fi suñ ko fi coller gis nga mi ngi nii enregistré wu na fi léegi lu ñuy def ñu arrière flèche bi boo cliquer da ngay arrière comprendre nga suñ neexee tam mën nañ ñëw fii OBS directement mu yóbbuñ fi mu nekkoon waaw ñu arrière voilà arrièreaat voilà ba mu indi ñu fii voilà bii tam ñu arrièreaat ba mu indi ñu fii léegi yaa ngi gis ci OBS plugin bii la ñu war a copier fii léegi dañ koy double clic boo ko double cliquer indil nañu bu dee 32 nga yor fii ngay cliquer bu dee 64 fii ñun bii la ñuy utiliser ñu ñëw double clic fii mu ubbeeku 64 bi si biiram lañ bëgg a def affaire bi ñu double clic ko ubbeeku na ñu ñëw suñu 64 bi ñu téléchargé double clic ko clic droit copier ñëw fii fenn ci espace yi coller ko fi voilà coller nañ ko fi comprendre nga voilà léegi bu ñu ko fi coller lu ñuy def fermer voilà léegi ñëw lancer OBS directement maanaam actualisation bi du ci force waaw mais boo defee dara léegi-léeg am na programme yoon boo leen changé fii ci bureau bi boo deful actualisation boo leen lancé du génn léegi comme bee def nañ actualiser nañ soo ko lancé génn na bii ñu bañ a actualiser ñu xool ba xam moom ci la bokk waaw ñu clic droit directement bañ a actualiser li nga mooy bureau bi waaye li gën nag mooy ngay actualiser voilà gis nga génn na sans ñu actualiser ko voilà moo ngi nii gis nga ñëw na léegi comme ni ñu la waxoon sànq te nga mun na nëbbatu ni bu nëbbatoo baar bi day déplacé wu nga bàyyi ko xel voilà comme yii yëpp nekk fi sax mais dinañ si ñëw di si paramétrage wax la ko yëpp dañuy déplacé wu voilà mun nga ko teg fa la neex léegi ñu ñëw teg nii gis nga xam nga souris baa ngi nii moom kese buñ ko poussé ba mu tegee ci rëdd bi la gis nga def na ñaari flèche bii gauche bii droite voilà ñu pousse ba mu egsi fii voilà gis nga feeñ na nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy ajouter
plugin bi nga xam ne moo lay dimbali nga mën a ajouter ay RTMP pour mën a def ay direct yu bokkul ci benn logiciel bi waaw. kon vidéo bi du gudd fii lañ koy yemale ba vidéo bii di ñëw muy numéro 4 bi incha allah rabbi nga xam ni léegi nag sa OBS nan nga koy paramétrer léegi nag nga xam ni da ngay concentré wu ci liggéey bi ñu ci bëgg moo xam di def capture écran moo xam ci li nga xamante ne mooy def ay direct kon vidéo bi di ñëw mooy vidéo numéro 4 di paramétrage jërë ngeen jëf.